yàlla mooy sunu borom, yonent bi mooy sunu yonent, sëriñ bi mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, alquran ak sunna mooy sunu tegtal, xaside yi ñoo ñuy àggal ñoo ñuy màndal. sëriñ Tuubaa nag bu dëgg yàlla jaamub yàlla la, yàlla mooy yàlla, sëriñ Tuubaa ab jaamam la. huwa al ilaahu huwa arrahmaanu huwa arrahiim wa lahul asmaan. bismillah barke borom Tuubaa. vidéo bii nag dama koy def ngir sant sëñ Moustapha Mbacke Nouroullah di ko feeñal suñ mbégte, ndax wax ju rafet jii mu wax, waxi tawxiid jii mu wax, kennal yàlla ci nguuram gi, wane ne yónnent bi moom la yàlla def muy ngën ji mbindéef, wane ne Serigne Touba amul moroom. te loolu bi ñu ko defee bégal nga mbokki taalibe yëpp, te yow yëg nga ci sa xol ne wàññiwoo dara fatal xay ni ci fi nga tegoon Serigne Touba, wàññiwoo dara ci fi ko yàlla teg, wàññiwoo ci dara fi ko yónnent bi teg, suufeeloo ko. te teewut kennal nga yàlla, leeral nga lu bëri, bégal nga murid yi, xol yi féex na. ñun lii rek la ñuy sàkku, ndax seeni taalibe lañ. bu ñu sañoon da ngeen a jiitu ñu topp seen ginnaaw, waaye lépp ñu teg ko ci ndigalal yàlla ak yónnent bi ak ndigalal Serigne Touba. ndax Serigne Touba lim ñu digal ñu di ko wax mooy li yashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun mahsinun ma hasbiyallah. nañ yem fii, te buñ ci yemee du teeñu kennal Serigne Touba, du teeñu wane ne Serigne Touba amul morom. yàlla ak yónnent bi yemale wuñ ko dara. nazaani min al baraya samadu wa minhumo nazaani muhammadu. loolu doy na. te lii nga def nii de gëw ma ne sa mbokki kennal maa ni danañ la wax ne dangaa suufeel Serigne Touba mukk. te ñun ñii nga xam ne ñoo doon jàmmaarloo yéen, te jàmmaarloo bi yëpp ak laabirante la rek ak soññante, dana tax lu bëri lu nekkoon ci xol yi dañ, murid di nekkaat benn. te loolu gëm naa ne mooy mbégum Serigne Touba, murid di nekk benn, di xàccandoo di dóorandoo, lépp ñu teg ko ci ndigal. maa ngi ñaan nag mbokki taalibe bi yëpp yi nga xam ne yéen a doon ànd liggéey bi, ñu roy la ci lii. te yow tamit kilifa gi nga woy ci lii, di ko leeral, di wane mbaaxuk Serigne Touba gi, di wane kennuk Serigne Touba gi, waaye lépp ñu teg ko ci ndigal, bañ koo jox maanaam loo xam ne nii digaluñu ko, wala ñu koy wax loo xam ne nii digaluñu ko. te dañuy indil ay jafe-jafe rek, indi jeexi jaaxa ci xol yenn murid yi, indi féewaloo ci xol yenn murid yi. maa ngi woo sëñ Cheikh Touré tamit di ko ñaan lii nga def mu def ko, ndax def gi ngeen koy def dana saafara lu bëri, te du yàq dara ci ber gi ngeen ber sëñ Touba, du yàq dara ci fonk gi ngeen fokk sëñ Touba ak teg fi ngeen ko teg, fi ko yàlla teg, yónnent bi teg ko fa, bañ koo yemaleeg dara. sëriñ bi duñ ko yemaleeg ku yàlla bind, waaye nag ndigalam rek la ñuy jëfe. ku ñu bëgg a wan leneen lu dul ndigalam tamit dañ naan la lii kat sëriñ bi diglewu ko. ñun ci loolu rek lañ nekkoon, waaye amul lu ñuy jaay, duñ dara. ñun ay sagari nit lañ yoo xam ne nii seeni donga lañ, seeni taalibe lañ. da ngeen di jiitu rek ñu topp seen ginnaaw. maa ngi ñaan ci barkeb safar gii nga daje ngërëmal Serigne Touba, yow Serigne Moustapha Nouroullah, ci jëf jii nga def, boole gi nga boole xoli murid yi, xoli taalibe yi, ñëpp àndaat nga kennal suñ borom, màggal yónnent bi ci di wax ne mooy gën di mbindéef, ba pare màggal Serigne Touba, fonk ko ci wane ne amul moroom. ndax baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaalixil baraaya aaya, comme ni nga ko waxee, Serigne Touba kéemaanu suñ borom la. nañ yem fii, buñ yemale Serigne Touba ak dara, waaye buñ ko jox nag loo xam ne nii digaluñu ko, yàlla digaluñu ko, yónnent bi digaluñu ko. ndax bu boobaa dañuy loru, ba pare loraale yeneen murid, ba pare def lu ñu sëriñ bi digalu. te ab murid du def loo xam ne ni tegu ko ci ndigal. laa tafalu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fi xaboli shahni la ñu Sëriñ Tuubaa wax. maa ngi kontaan lool di ñaan yéen suñu mbokk kennal maa ni ngeen dimbali ñu rek. ñun lii rek la ñuy sàkku, ñun ñëpp buñ jamale Sëriñ Tuubaa ak dara, waaye nag buñ ko jox atte boo xam ne nii yàlla joxu ko, yónnent bi joxu ko. mooy naan yàlla laat moo bind yàlla, yooyu ay loraange rek lay jur. ndax ay nit danañ ci loroo, nit danañ ci wax naka su dul noonu, danañ jural ay problème. maa ngi rafetlu di maa kontaan te sax xaw ma lu may génnee wax ji, waaye daal gis naa ne lii njariñ la. lii sëñ Moustapha Nouroullah miy def, maa ngi ñaan yéen mbokk yëpp ngeen def ko. waaw defu leen ko ngir kenn nag, da ngeen koo def ngir boole xoli murid yi, da ngeen koo def ngir teg Serigne Touba fi ko yàlla teg, fi ko yónnent bi teg, moom mu teg fa boppam wax ne na ngeen ma seedeel lii. waaw Abdullahi wa Xaadimi Rasul, loolu la wax ñu seedeel ko. nañ yem ci ndigalam, buñ ko defee danañ mucc, danañ musal ñeneen ñoo xam ne nii mën nañ cee loru. maa ngi kontaan bu baax di ñaan suñu Cheikh Touré tamit mu def nii, def gi mu koy def ànd ceeg mbokki taalibeem, du yàq dara, du tee ñu fonk Serigne Touba, du tee ñu gën a bëgg Serigne Touba, gën koo yaakaar,
gën a ànd ak moom muy neex ba àjjana comme ni ko sëñ Muntaxa Basiru waxee yàlla na fi yàgg te wér maa ngi jégaluwaat bu baax di yemale foofu kàddu yi di wax jërëjëf borom Tuuba